naan café Touba fi mu toll nii moom wax dëgg fa yàlla réew mi ku jaaxlewul ñëpp jaaxle nañ. sama technicien am yow doo jël si kaas bi 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal di leen naan café Touba di naan meew ngelaw li bari na fi mu toll moom Sénégal moom ñëpp a jaaxle maanaam ñëpp a jommi Sénégal moom fi mu toll nit ñi dañoo wax a wax ba seeni waxukaay jeex waaye nit ñi tàyyiwoon benn yoon li kenn du ko mës a gis kenn mës a ko gis wiiri fii wër-wërlu fii fu ne nga jaar fa fu ne nga dugg fi maanaam fi mu toll nii lépp lu gaa yi xamoon ci loi wax nañ ko lépp lu gaa yi xamoon ci luñ mën a indi ci loo xam ne walla wax nañ ko ñi nga xam ne tamit ay boroomi gis-gis lañ ay boroomi xalaat lañ lépp lu ñu xamoon wax nañ ko fi mu toll nii moom kenn xamatut loo war a wax voilà ñenn ñi nag sa waay di wax ni maanaam dialogue bi dialogue voilà ñenn ñi ne waa dañoo war a dialogue ñenn ñi ne waa waruñoo dialogue voilà bu ñuy dialogue moom kan lay dialogueel kan mooy ñëw di ko fekk ca dialogue boobu ñaata dialogue ñoo fi jaar voilà Sénégal daal lii yëpp waxoon nañ ko ñun ceen jël benn ga avant ñuy egsi fi ñun waxoon nañ ni nañ leen bokk ndey nañ leen bokk baay nañuy xàccandoo di dóorandoo réew mi bala moo mën a dem faaw ñu seq taabal boobu agsee wuñ fii de boobu agsee wuñ fii dem leen ci vidéo yu njëkkee boobu agsee wuñ fii li tax Sénégal mën a avancer mën a dem mooy seq taabal bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo ñu jël réew mi teg ci suñu kanam mu nekk lu sérieux loolu yaakaar naa bañ koy wax mbir mi agsee wul fii am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne nii mënoon nañ leen a tudd fii sax ñoo xam ne ñoom it topp nañ leen gëstu nañ leen xool nañ bu baax mbir mi ba mu commencé ba léegi dañ doon wax luy defar rek waaye dem ba ñoom ci seen jëmmi bopp dañ leen di tàngamlu voilà comme ñoom dañ leen di tàngamlu te dañoo am dignité te dañoo am grandeur te ay boroomi xam-xam lañ ñu noppi rek voilà loolu la rek réew mi moom borom xam-xam yépp fi mu toll nii lañ def ñi nga gis ñépp ñuy wax ni daanaka mën naa ni voilà ngeen baal ma nag mooy loolu mais borom xam-xam yi lañ war a wax nañ ko kenn déggu leen kenn dégluwu leen Sénégal ñoru leen parce que bu seen Sénégal yi ñoroon dañuy déglu ñooñu ñu xool encadré bu baax a baax parce que lii dëgg mooy lañ moom lañ ñëpp wax mooy 21e siècle 2024 àdduna bi dañoo yeewoo noo li leen yeew mooy internet bi moom ci la bokk ak nit ñu yeewu ñoo xam dañoo bëgg maanaam àdduna bi kenn ku ci nekk boo ñëwee ci àdduna ngay dund gu neex ci àdduna lu mën a nekk la ba boo faatoo boo demee àjjana dem foo miin voilà mais mënuñu nekk Afrique di naxante wala ñi jaar suñ kaw wala bu ëllëgee ñi taxawaat ñëwaat jiitu ñu suñuy doom wala suñuy sët wala ñu bëgg a dunde nii ñii di neex nii muy neex ci ñoom ñii du neex ci ñoom loolu ala kulli sax xam nga suñu borom moom yamalewul faaw ñii di ëppale ñii di néewle waaye nag am na loo xam ne ñi néewle faaw rek ñi mën a gis seen bopp bu baax a baax ci réew mi buñ bëggee faju voilà xam nga Maroc tey jii chaque jour damay joxe exemple ci Maroc am na ci maire yoo xam ne ni bu ñu fajoo duñ fay voilà am na ci jeunes yoo xam ne bu ñu fajoo duñ fay voilà te yaakaar naa ne am na yoo xam ne ni bu fekkee tey jii dañoo xool ni sa poos sa doole poos ma teewu ko danañ ci jàpp ba maanaam da nga mën a am loo fajoo voilà dund gu mu waxaale wu ma ko moom voilà noonu ñu mën a organiser ay naar lañ de ñu xong lañ de noonu lañ mën a organiser te Maroc ñoo leen ëpp recherche voilà ñoom bay daal mooy chef de recherche bi gën a am doole foofu moo tax it fooy woon ko baykat yëpp ay milliardaire lañ ak i millionnaire xam naa ne daal li nga xam ne moom lañu war a def mooy àdduna bi moom comme neex ak comme naqari fii mu toll ne kenn mënu ci dara nit ñi dañuy yeewu faw walla dañuy gën a yeewu kay ngay wax ndax àdduna bi technologie bi réer na nit ñi te am na yeneen yu doy waar yuy ñëw yoo xam ne nit ñi dinañ gën a nag ne jar voilà léegi nag ñi ñu jiite danañ ko xam wala duñ ko xam buñ ko xamul aywa seen affaire la rek waaye sénégalais yi moom wala ndaw ñi moom maaseeg internet maaseeg TikTok ak WhatsApp ak Instagram ak Google ñoom bu soobee yàlla ñoom ku yeewu danañ yeewu voilà
loolu moom adduna bee fi toll du Sénégal rek de adduna bi partout dans le monde maanaam foofu képp ku doon nelaw rek internet yeena la ndax lu xew ci àdduna bi balay ngoon mu wër àdduna bi partout dans le monde loolu loo ci man kon mu sérieux ñu jubal wax dëgg yàlla ñu jël Sénégal teg suñu kanam loolu mooy defar Sénégal mais naxante raayante wala ak sama jarbaat wala sama mag sama rakk loolu tànk ñu ngi duñ dem fenn voilà sérieux rek teg lépp raayu jub maa ngi leen di siyaar di leen jox dig daje tey xam naa waroon naa nuyoo ci naar voilà di wax sama mbokk naar yi ahlan wa sahlan marhaba bikum fii 94 Walfu Sénégal sukran voilà partager seen commentaire voilà di la wax rek